li moy aduna ñene man ngeen xex azura ngeen xex ñene jall ngeen xex ñene job taf ngeen xex ñene yeneen influenceur ngeen xex influenceur ñene ñeneen xex ñeneen ak ñeneen man amul problème am bu ngeen yaakaar na azura buñ ko joxe passeport mu dem wala nangam filmer auto bi nangam man soxlo ma man suma bëggon tukki suma wa gala ñuma yoomu tukki ñun suñu kër sama man ñun suñu kër ñëpp am nationalité française ñëpp machallah yalla xeb doli xamul kuma ho téléphone xamul appel fuñu jogé wu tay Suisse Londres États-Unis manam Espagne France ni manam amul dëkk buma ho tay Sénégal amul dëkk buma ho waxuma la nak wa diaspora Azura waxal la lay wax bi ngeen doon saggu suma nday yeen ñeñ ñi bu doon saggu suma nday setan dañ doon saggu suma nday yeen patel dañ doon saggu suma nday parce que dama génné auto jomay biñ ko jox moy son excellence manali won pour ngeen pour suñ xol yi feex mais ku nekk dima wo dima sagga nday tay ki filmé na xol mom filmé auto dafa filmé auto filmé son excellence filmé premier dame filmé ak benen ancien président Cheikh Mbacké Gadiaga bi nga xamné manam mo doon saggu Ousmane Sonko ci plateau yi pourtant tay mu ngi djagge mak mu ngi djagge jomay te ñun ñi nga xamne manam bu fekkon tokol ci bi passif daf nañ ko touti muy pep karaw ni daf nañ ko ci bi li daf nañ ko bi passif yeen yeene taxawu ñet di ñu ngañ nan leen pousse li fi na djagge ñun ngeen xex ñun ngeen ñun ngeen xex man xexu leen ma de barki alcorane man xexu leen ma Ousmane Sonko jere jeuf ay gor musuma la djagge ngeen ma poussel fi musuma la djagge ngeen ma doxale ni musuma la djegge ngena ma bul ma top sa yo genné bo ma gisul sax hein même bassay garde corps hein dañ nan azura fo né gan ga ngi départ tay dom neex na ndayam ñaaxal lu duma ko wax tous dafa dag bié dam filmer ko am accès mo xam dañ ko jox carte ou pas mo xam jox carte ou pas mais tay ñu non sago sonko ak ñu doon xass jomay ci plateau yi tay ñoo jégué tay son excellence parce que nafiq mo bëri ci biir nit ñi légui parce que nafiq mu ngi law ci biir passif nafiq mu ngi law ci biir passif parce que dafa am sétal ñom dañoo nafiq ba ngay filmé kër ak auto bi lu nekk wax ngeen mako xassan da nga xamati bul filmé li ki li worul waaw pour les raisons de sécurité waaw mel les raisons de sécurité ki son excellence nekk hôtel Azalite gendarmerie ñet pick up gendarmerie garé ñu wër wa gendarmerie wër ko wa yéjeen wër ko pour nga dem ci couloiram sax day metti ku nekk dima wo di ma saga nday wa diaspora bi ñeñ dantur fu ñen may o di ma xass tay j'ai eu raison man da ngeen me xex mais bentale yo bu len ko bu demé au moins mom mutina wala mu vin mu vidéo ni dé du nga ko do dé nang no buñ ko yobé daf ñi nangam dédét té pourtant tay ñi nga xamné man tay ñoo sonu ci combat bi tay di ni buñ doon dajé tay son excellence ñen saga sen day ñom ñen xex tay té ñi xamné man ñoo sonu demb ñun ñen xex ñun ndax lan bañ ñu dajé bañ ñu ñun waxu ñu kenn bu vidéo kenn mëna ko mais ngeen doon suñu cër doon suñu gëd respecté ñu lool moy dëgg di nga sey nit yi demb yi di nga bo li doon xexal pour nga fallu da nga leen respecté nañ dem tay la wax vendredi barki alcorane kan beud du ko sebe parti bi beud du ko sebe xamul dama wax len lool parce que bari ay nafiq yo xamne manam pour ñu wax deug moy problème way gatcha ngalama man musuma andak Ousmane Sonko mo poussal fi musuma andak la la wax manam sonko mu genn dem fenen premier mu ne ma buna top musuma da vidéo mu ne buluma vidéo ti waye tay neexna bu ñepp ñew non nañ écarté Azura nañ écarté Bentalit nañ écarté Jazz nañ écarté Djoubté nañ écarté Lamni Darou nañ attaqué Ndiaye Touba nañ attaqué manam Mouna nañ attaqué nañ écarté ñoom am Diara nañ attaqué ñeneen tant d'autres ku nekk le téléphone dima o téléphone nan non Azura waxal si ñaaxal lu mu ci wax dara tous la dul wax comme ñu dañu soxere ñun ñi nga xamna ñu ñoon ci parti bi demb doon tay depuis 2015 ñu ngi and ak Ousmane Sonko and ak Jomay son national diko xexal ñun mën lañu utal accès ñun pour ñu dem jégué wala di def leneen du jut def dara man tay ma ngi won Touba ma nekk suma moromu detuni politique yi ñu ni sargal moma gënal fukki junu may wax ay détail
nafiq mo baxul di nga xol bu nafiq do guddu fan xol bu nafiq do guddu fan lu leen la lañ tagal ni man magamu yar mon ay magama yar mon suma mam mo yar man limi am mang koy am man xol limay am mang koy am du musi o ken nan ko li la beug ak li la muko ma xame kuma rawo man suma papa lay wo muy Ousmane Sonko momé kenn ko mo roxal sonko lay wax man fu sonko dem tay bala jënd bay fé ma fekk ko fa man sé ko suma bakam la ko jox asan waxal lu tax muy jégué ki façon jigen bu nek worama façon nit ku nek wonu suma télé wonuma tay suma téléphone asan lu tax muy filmer auto bi lu tax muy filmer yeen dal du ngeen arrêté ki arrêté len ñaan xañ lo lu ma ci arrêté arrêté wuma du man ma wara def lolu parce que bi ngeen bay di muy saga Ousmane Sonko dem ci plateau tay mo taxaw and ak jomay diko di fon loxami am accès rek te kenn ko dara le protocole a vu tout parce que le consulat moy organisé parce que bu nek consulat moy organisé ni le consulat amul kenn ku ci chance ngeen beug ne man ma ci wax xalé bu ndaw touti xalé awul amul kilifa buma awul barki alcorane karim no azura am nga deug sun kaw no du question deug limu def dama ko def avec plaisir parce que anana ay nit ñu gagné du man rek mais amna ay tant d'autres personnes yu bëggone def lolu man xama gëné auto bi filmer ko pour won len pour sen pour image bi rafet sen beudi mais da ngeen sagu suma nday da ngeen sagu suma bay nan no bu nan ku nek ra dem waw tay ji de panel yi fo dugg mu ngi xar fo dugg mu ngi xar no li du yoon barki alcorane man da ngeen ma don xex man dima saga nday certains d'entre vous ñu nek ci certains d'entre vous la lo dañ ma don wo dima saga nday ño xam dañu jégué ño xam man dañu ni ci bi parti bi dima wo dima amul luma waxul ki nañ ko écarté yenn boy nek bi passé amul luma waxul dima attaquer man fa lew ma len barki alcorane barki lezi xofuma len sax bu ngeen gis suma beuti bu du ragal ngeen wax mako bu ngeen gis suma beuti bu du ragal wala bu du nafiq rek yeen ngeen wax mako quoi musuma and ak Ousmane Sonko munuma bulma filmé musuma and ak son excellence auto munuma bulma filmé musul xam mais dafa am ño xamné man dañuy bëgg écarté lolu la wata yobul len ben talib lan mo tax yobul len Diallo mais man bu ngeen yobul parce day mexex mais ngeen yobul Diallo wala ngeen yobul ben talib mais da ngeen préférer xex ñun ñoo ñu ñep ah ke ko de pour kenen jeurñoko nagn ko nako kenen jeurño bu nako lek na lek wurtu gem wé la problème ñun da ngeen ñu xex balen ñu tok ci ñu cool ci ñu fuñ suñu ruku cool ci ñu cool ñu lem suñu ngeen ba mëno ñu tok ci jamm man kenn mënu tax moy nan mala jo yeen no du yeen fu ni ni man dama xamne ak man lan xam le man lay jangal legi suma xey pas lay tejji di len lire ben par ben mu ci wax parce que man da ngay yakkar man ngay xet xexu len même bu fekke ben fon la sax man def nako fekke ben fon la amna lu mu apporter bi passif bu fekke ben fon la amna lu mu apporter passif mais tay man ngay xex man